bismillah ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi def lu baax TV.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye mu ñëw di fasal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi tey nag le jeudi 22 février ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal course hippique bu Sénégal daal li nga xam ne mi ngi koy doxee neexul kenn ka nga xam ne yaa ngi bëgg course tey dund ci course mboolem promoteur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi di ñaari promoteur yoo xam ne ñu ràññiku lañ wala boog ñett ñoo xam ne ñu ràññiku lañ ki nga xam ne moom moo ci jiitu njëkk ci tëgg di promoteur bu nga xam ne promoteur bu mag la moom moo tëgg Welcome Owens di Papis Niang beneen promoteur bi nga xam ne moom moo ca toftalu di promoteur bi nga xam ne moom moo tëgg keneen di Moussa Omar Ba Junior beneen ki nga xam ne moom moo tëgg AIDB di ndaanaan lu mag ñu naan ko Sidi Ndaw ñoom ñoo fi nekk comme ay promoteur mën nañu ne ñoom ñetti ñooñu ñoo fi dawal course yoo xam ne course yu ñongo lañ gannaaw bi nga xamante ni bi ne amoon na course boo xam ne jaaroon na fi mu doon course bu neex a neex mu gëjoon fi tamit ñu koy wax Godolphin moom Godolphin boobu ñi nga xam ne ñoom ñoo ko tëgg moom mooy tëbal bu mbaaw ñoom it ay jàmbaar dëgg lañ ay ndaanaan dëgg lañ kon mën nañu ne ñeent ñooñu ñoom ñoo fi sampoon seen ndënd en tout cas moom li wér te wóor moom ñoom ñooñu ay jàmbaar dëgg lañ waaye ki nga xam ne moom moo doon ci course yi ci arrêté négandiku bi moom arrêté boobu dawal na góorgóorlu na ba dawal ci ñaari dimanche yoo xam ne amalul kenn benn dërëm ki def loolu moom mooy DG bu écrit Lambar Far di Moussa Omar Ba Junior dimanche yi nga xam ne nag moom la ñu génn passe 1 ak 6 gis nañ ne daal ñu daal di jox xar bi ki nga xam ne moom moo di Sidi Ndaw wax nañ ne daal ñu dimanche boobu nga xam ne moom la ñu génn moom moo sowee course yi moom moo fay fas yi deselul kenn ñaari dërëm gannaaw moom propriétaire la bu ko neexoon sax taxaw bañ cee dugal yoxoom seetaan waaye daal mbir mi daal la bëggul mu sooxe benn yoon moo tax mu daal di jël ay kopparam def ko ci ba biñ dawalee ba téye moo ñu mën a fay fas yi kenn deselul kenn benn dërëm en tout cas lu wértu wóor moom ñaari propriétaires yooyu bu ñu amoon ñeneen ñaar ñu toftalu ci ñoom ñu mel ne moom gis nañ ne daal kon course Sénégal daal mën naa bañ a taxaw gàllankoor yi nga xam ne am nañ ko mën nañ koo bañ a am ak ki nga xam ne si ne moom moo di ki nga xam ne moom mooy di tëgg course bu mag boobu ñu koy waxee Welcome Owens en tout cas lu wértu wóor moom course Sénégal moom ku ne xam na ne li nga xam ne moom moo ko war a mën a doxal ay promoteur la ñoom daal nee na ñu ngi tàllal képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi rek yoxo pour nga man leen a sànni yoxo ñu mën cee jëfandikoo bu ko defee promoteurs yi daal di wàcc ci lang gi course daal di suqaliku mën a jëm ci kanam. page 8 ak 6 ñu am it gis nañ leen ñu taxawaay boo xam ne taxawaay boo am solo ñoom page 6 ak 8 lan la ñuy wax en tout cas ñoom ñu ngi wax ne sooke yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi sanction yi nga xam ne ñu ngi leen koy teg mooy ay daan ñoom ñooñu daal wax nañ ne daal lu logique la dëgg la ndax daal gis nañ ne daal yi rawante bi daal ñaaw na ba àgg ci lool te buñ ko seetaanee mën naa jur ay yàqu-yàqu bu ëllëgee course mën na fee jaare sax mën na taxaw ndax daal gis nañ ay accident yu bu garaaw mën na ci am ci li nga xam ne moom mooy parcours bi ci biir rawante bi kon jàmm nañ wax nañ ne waa CNG bu course bi bu Sénégal ñoom nee nañ loolu duñ ko pardonné benn yoon képp koo xam ne rek jàdd nga raay bi danañ la jël teg la ci raay bi ak boole kook ay sanction yoo xam ne sanction yu mucc ayib la fii lañ yamandi bye bonne continuation à vous Dakar. jërëjëf sa peex laa ilaha illallah mu mel ni numéro 13 bi ñëw na ñu naan ko doomu Guyaar moo génn ngañ mu ndaw moo ko war doomu Soleil de Minuit la John Quart Sadazwell no zone dancer Mampenda ngi jàpp jëf jël ñëw na xare ñëw na waaye doomu Guyaar moo génn tourné fi nga xamante ni mooy tournant le professeur Sakhir Thiam je passe bien Ndiap ñëw na ci kawam ni ko yokkal li ngay def Ndiap nag ou bien Ndiap moom doomu Go Party la doo parki Arsas d'or dan xil dan sig no zone danseur ou bien Ndiap génn na léegi Ndiap génn na ko sa père. Ndiap génn en deuxième position doomu Guyaar moo nekk en deuxième position doomu Guyaar ak Ndiap moo nekk en deuxième position Mampenda en troisième position Cheikh Wade. doomu Guyaar jàppaat na ki nga xamante ni si moo di Ndiap waaye troisième position ka fa taxaw moo di Mampenda waaye ba tey ki nga xam ne moo génn mooy doomu Guyaar doomu Soleil de Minuit la ba tey doomu Guyaar moo génn Las Palmas. Ndiap ñëw na si kaw doomu Guyaar ni ko yokkal li ngay def Yamar Gaye moo ko war doomu Go Party la professeur Sakhir Thiam moo ko moom Go Party Assas d'or dar xil dan sig no zone danseur sama xel dem na si Diop Buraax ak Ami Kole Ngom wante ba léegi ki nga xamante ni moo génn mooy Ndiap deuxième position doomu Guyaar ñaari fas yi dañoo nar a ànd génn réew mi 200 mètres bi dina métti ci diggante ki nga xamante ni mooy Ndiap ak doomu Guyaar Fatima ñëwaat na Ndiap doomu Guyaar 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 Ndiap raw na première deuxième doomu Guyaar troisième Fatima ou bien waaw Mampenda